bu defarlu fàttali li war ci ak jullit bu mat nay mottali dénkaane yi Seex Bamba daa dénkaane si mbokk yeeg jullit yi lay sintaane da ko defoon arab ma def ko ay wolof. lii muy jàng sëriñ ne ko bind tuddee ko aaxiru zaman ngir jikko yi nga xam ni moom la bëgg am murid mel ko ba am ngërëmu sëriñ Tuubaa na ko ñëpp teewlu aaxiru zaman la ko sëriñ Xaadim la tuddee. da ko defoon arab ma def ko ay wolof ngir bëgg rek nu farlu roy lu baax te jëf summa sañoon ñu nekk gën ci muslimi te doon murid yu wér te sax ci gëm Seex Bamba daa waxoon ni mbokk mbaa xarit mu dëggu mooy ki lay nëbbal luy tee nga may te loola mooy nëbbal la mboolem say ayib ngir bëgg sa yëkkatiku ba duñ la yab ndax ayibal sa mbokk mbaa sa wallare mooy ayibal sa bopp jaam dinay gore jullit bu mag jullit rawatina murid nay seere jëf du baax ci mbokk ak xarit wax nit ki wax du baax te fekk ngeen jataay nga dem feneen si kër ko nan ko bàyyi waay Seex Bamba ne lépp lu ne mbokk ak xarit ñoo gën a neex déglul ma wax ni yow murid Seex Bamba ne lépp lu ne mbokk ak xarit ñoo gën a neex déglul ma wax ni yow murid li koy sabab ma ñoom ci mbokk ndax nga xam mooy njëkk a wet sax si jëf luy tee nga dem xarit bu taxul du bëgg say dara di yokku saa su ne wéyal te jàdduwaat Seex Bamba dellu dénk mboolem kuy murid lii taxawee si ay njëriñ déglul xarit lii tax nga raw fees dell ay na may njëriñ mooy farlu ci dëggal te fonk sab sëriñ lii tax nga raw fees dell ay na may njëriñ mooy farlu ci dëggal te fonk sab sëriñ tënku ci jéego yooya mag ña daa doxe yokkute ridwaanullahi gëngalee ma ci sëfëm moo xam jamaala mbaa wurus sàkku ngërëm ridwaanullahi caabi ja mooy ragal ko te sax si jaamu ko bu wér sellal ko ومن أراد العلم فليتقلا ومن أراد الرزق فليتقلا ku bëgg xam-xam ak njariñ jëm si fi yow da ngay jàkkoog ragal borom bi sax si yow ku bëgg ijaaba day ragal yàlla mooy ubbi wuntu yëpp jaamu leen yàlla ku bëgg raw nit ñi ci wàllu tedd nga da ngay ragal borom bi sax si jaamu ko dénkaane bi demal ca biir Fathul Manaan dinga ko fa gis jaaral joyoon wa jëm ci naan Bamba ko waxoon nga ku mag ba dëkk Ndar Abdou di aw turam ñu naa Sëriñ bu Laan Bamba ko waxoon nga bu mag ba dëkk Ndar Abdou di aw turam ñu naa Sëriñ bu Laan bu fàggu yi te gin yu wér yu nu gërëm te bañ di xool borom yi taax ak i dërëm koo xam ni moo la mag ci yoon wi jox ko cër màggal ko it war maa ko lii rek kay li war donte ni yaakaraw ci ay maqaama mbaa dara jaaki la magi karaama koo féete mag yërëm ko yir ko aar ko koo féete ndaw
توكو واجعل صغيرنا يوحر الكبير واجعل كبيرنا يعين للصغير بامباك واك مطلب السماء لو فوقمان مجيرا صغير تبند جبدي قد جل ورما تبول سين خليني جاي مرما نخولي دون دم جبب جبلواي بجم جدين أكسرين بكون دبوي باي ورن تأقلو يخاجلو وطن جوك سنبلو يبلو بغن كلن فونكن تسخ زمبلي جاجو يب باخي أجلي diggante yi nañ farlu dox ci muy rafet defar te bañ yàq moo gën ci murit te moytu ngistal ak bew ak rëy ak añaan moytu itam wax lu amul du tax nga daan bu kenn yàq am murit mbaa sax la koy suufeel wala añaane doo am wenn lay Seex Bamba ne murit bu am yi le meloo doo am mukk mbégam nan mooy kii meloo Bamba waxal lu weesuwul àdduna moom amu jaaxaale bëgg yëgul lu dul boroom Bamba waxal lu weesuwul àdduna moom amu jaaxaale yëgul lu dul boroom luy jeex itam mbambam du yàgg leena lu dul Allahu jarta def sa joona dénkaane bi la Bamba dénk kuy murit nan farlu sax ci mbaax te moytu ak marit kon Mustafa yak Seexu Mbàkke sama moom mooy leen ci dénk bi te farlu sakku ndam mooy leen ci alxuraan te dooni taalube te fonku seen bopp te wey ci taalube na ngeen ragal borom bi sax si jaamu ko te way ci reen ngeen ko ñaan mu nangu ko bu lii wayee ngeen fonku mbooleem seeni mag yërëm ñu ndaw ñi mooy waral seen lépp jaar Seex Mustafa seen maam ja mooma woo ma ñëw mu wax ma kat negal tuuti ma ñëw am leen ku la te am lu ko teggin yu mag jiital sa xel itam danay dooleel sa fit njaxlaf itam na ngeen ko def te teg ca tey am ngor si ñaak wéet di mbaa bir bi jataay doon leen ñu sàmm sax si sell ak jubal roy seeni maam ak mag ñu baax ña ci dëggal doon leen i gor yu rek di cig na bopp lu feeñ am laa biraay njariñ ci baati na bul feeñ dénkaane bi laa ñu won danaa ko wax fi yéen ak taalube mbokk ak xarit ak ñoom feneen Ahmadu Xaadimul Xadim bi sittu ndaam moo del ci waat di sàkku ay ngërëm fa daan Ahmadu Xaadimul Xadim bi sittu ndaam moo del ci waat di sàkku ay ngërëm fa daan